nit yuy def jëfu nitu yonent yàlla Luut kay defaati ak ka ñuy def rey leen faqtuluhuma la wax rey leen ñoom ñaar kiy tëdde ak ka ñuy tëdde on est des musulmans ak ay catholiques boo ko Bible bañee alxuraan bañ ko bu ñuy wax ñoom nañu miim ni ñoom ñoo bañ ñu criminaliser góoru jigéen mais bu ñu jéem a tudd mukk alxuraan bu dee alxuraan la ñu wax islam man maa leen défier nañu woo ku leen neex ñëpp dañu dëppool islamiste yëpp ne jarimatul lawaat min azamil jaraim mooy crime bi gën a ngand ci àdduna bi crime góor jigéen azamil jaraim mooy crime bi gën a ngand ci àdduna bi dañu bëgg am point de vue de l'islam c'est très clair maintenant ku wax safaanu bu loolu waxoo dëgg góor jigéen nag xam nga seen texte bi li ci gën a bon sax mooy waxuñu sax góor jigéen góor guy sëy ak góor jigéen guy sëy ak jigéen góor guy sëy ak mbaam góor guy sëy ak picc góor gi sëy ak pitax ñaar jigéen gi soppi awram def takk seen senti yooyu di sëy ak jigéen non ñii gaaf lañu quoi. je te promets. xëy na Fatou Abdou ñoom loolu la ñu xam ba nee nañu seen combat duñu ko fi yamal dinañu dem seeti kilifa diine yi. waaw te gis nga ñoom dañu am Touba Tivaouane Ndiassane Yoff le clergé ñoom ñëpp avant ñuy dem di yóbbu loi bi assemblée nationale dañu am seen accord dañu tàmm fi Sénégal bu dara jógee dañu naan ana kilifa diine yi nañu jóg lii nii bu fekkee assemblée nationale dafa représente le peuple sénégalais peuple sénégalais ñun bi ñu am dañu am ay wasila yi dañu joxe seen accord ci ne lii nañu ko yóbbu pencum ndaw réew bu Sénégal voté ko fa ngir képp koo xam ne fekk na ñaari góor yi nga xamante ne moo taxoon ni yàlla sunu borom wàccee la mu wàccee woon ca jamono yonent yàlla Lóot mi ngi koy wax la nga xam ne moom moo fa am jaxase suuf seeg nit ñi loolu nañ ko bañ ay addis yu bari Mansour wax na ko dem nañu ba wax ne góor ak góor bu ñu leen fekkee ñuy sëy nañu leen jamate ba ñu sedd loolu addis la boo xam ne dafa nekk ci diine l'islam également toutes les religions yi nga xam ne dañu leen révélé dañu bañ góor ak góor jigéen ak jigéen yi nga xam ne ñoo ngi sëy bu fekkee dafa nekk ci code pénal bi précisé wut wax ne acte contre nature ñoom bu ñu ñëwee di waxuñu nañ dindi code pénal dañu indi ay sanctions yoo xam ne ñoo war a gën a corsé li nga xam ne moom la ñu fi tegoon jàpp ne war nañu leen a mën a tëj juróomi at ba fukki ati kaso teg ndàmpaay loo xamante ne 1 million ba juróomi million teg ko ci seen kaw loolu dina découragé loo li nga xam ne tey dañu ko gis xadi nga di ko gis ma di ko gis Mansour Serigne Sall ñëpp di ko gis muy góor jigéen gi takkar naa si fii ci réewu Sénégal nañu fexe ba mu dakk ndax suñu ay njaboot ëllëg ndax fi ñu jëm ëllëg muy suñu ay doom yi nga xamante ne dañuy seetaan télé tubaab yi gis ñaari góor yuy def loo xamante ne neexul suñu borom neexul benn prophète boo xamante ne mi ngi fi donc loolu tey bu ñu ko innee assemblée nationale jox ko sage boo xamante ne ma jàpp na sage nag kilifa la at yi mu am muy njiitu assemblée nationale ñu nekk fukki député ak benn juróom-ñeent yëpp bañ loolu déjà dafay mel ne sax dañuy yee li nga xam ne mooy meru sunu parce que du yoon dañu waroon tey dëggal loolu bañ ko le président de la République 2017 il avait coupé la poire en deux Sénégal parewul c'est occasion la woon xam nga communiqué bi dañ ci leeral ñu ne président de la République dafa bañoon bi fi Barack Obama ñëwee barki de mondial bañ na ko mais Barack Obama bi mu fi ñëwee le président Macky Sall dafa coupé la poire en deux le Sénégal parewul pour légaliser homosexualité bii yoon c'était l'occasion pour ñoom les députés de la majorité ñu war ne président de la République Macky Sall dafa am une position tranchée sur la question de l'homosexualité au Sénégal maanaam nanguwu ko mais déjà samedi ba le passé la ñu defoon communiqué wax na ñoom dañu koy bañ te amuñu prérogative bi tey bu ñu ñëwee bañ ko li ñu naan naar bu ndaw bi lu mu wax ci xayma bi la ko déggee ça veut dire que arrangé wul état bu Sénégal lan la état Sénégal bëgg ñaar moom moo ci am c'est-à-dire dafay def le pari économique wala mu xool daanu suñu borom yi nga xam ne nanguwul góor jigéen gis nañu Nigéria Goodluck Jonathan 2014 dafa taxaw ne góor jigéen du fa am te boobu ñu ngi def daanaka waxtaan ak coow pour fexe ba góor jigéen nañu ko légaliser ci dëkk ba mu ne leen ku ma gis nga def ko fukki at ak ñeent képp koo xam ne témoin nga ci mariage fukki at lañ lay daan tey dafa tax Nigéria daanu dafa tax économiquement Nigéria wàcc tey Nigéria sanction yi ñu waxoon dañ koy teg ci kawam année sanction ya da ngay toll ci réew foo xam ne da ngay gëm sa bopp dafa bokk ci diine bokk ci ay valeur nga am sa souveraineté bopp rawatina yaa ngi wax ne yaa ngi jëm ci pétrole yaa ngi jëm ci gaz amoo loo war a tiit tey ba war a tàllal sa loxo yaakaar dëkk tubaab yi ba foog ne boo voté loi bi dina la xañ ëllëg loo xamante ne sa waa réew ñoo ci loolu alors que réew mi dañu def le choix réew mi moom mooy toutes les religions